أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا mbokk yi ci yàlla ñu ngi dellu ba léegi suñu dars bi mooy suñu téere bi kitaabul kabair bu cheikh al-Dhahabi rahimahullah di ko ñaanal borom subhanahu wa taala yàlla na ko yàlla yërëm xare ko aljanna ak explication cheikh Mohammed ibn Salih al-Uthaymin rahmatullahi alayhi wa ala jami ulama il quran wa sunna yàlla na yàlla yërëm ko yërëm borom xam-xam yëpp ak jullit ñi fu ñu mënta nekk. donc ñu ngi ba léegi suñu dars bi mooy bàkkaar yi nga xamante ni moom mooy alkabair bàkkaar yu rëy yi comme niñ ko waxee woon ci dars bi passé waa ba ñu ngi taxawoon ci bàkkaar bi gën a rëy bi nga xamante ni comme niñ ko waxee woon képp koo xam ne dee na yóbbaale ko bés penc ci yàlla du la yërëm te sa jëf yu baax yow mosoon jëf yëpp da nga koy ñàq da nga koy perte te safara mooy nekk sa mujjantal te boo fa duggee doo mës a génn abadan yàlla nañ ci yàlla musal. mbokk yi waxoon nañ ni bàkkaar boobu noonu moom moo tax yàlla daal di yónni yonent yëpp ngir ñu xupp nit ñi wax leen danger bu nekk ci bàkkaar boobu woo leen mooy ci contraire moom mooy tawxiid bàkkaar boobu nag di bokkaale mooy bokkaale li yàlla moom nga jël ko jox ko jaam lenn ci jaamu yàlla yi wala bokk li yàlla moom nga xaaj ko jox ci benn wàll yàlla beneen xaaj wi nga jox ko li nga xamante ne moom mooy jaamu yàlla yi. mbokk yi bàkkaar bi nag ma ne pour ñu xam ko dëgg tamit faw ñu daal di góorgóorlu jàng suñu diini laaj borom xam-xam yi naam ndax lan mooy que ni mbir yi tey dañoo sew lool te bàkkaar bi mbokk yi ma ne jullit lu mu mën a ñàkk xam bii war na ko xam ndax moytu ko lu mu ñàkk jàng bii war na jàng ndax xam ko moytu ko. mbokk yi ñu war ko jàng xam ko moytuloo ko suñu njaboot ak suñuy wayjur ak suñuy soxna ak suñuy doom ak suñuy xame ndax mbokk yi bàkkaar bi dafa doy waar lool. imagine sa julli yow ma sa julli yëpp laa ilaha illallah koor yow ma sa woor yëpp alal jow ma sa dépensé nit ñoo ma sa dimbali yow alxuraan boo ma sa jàng wirdu yow ma sa def azkar yëpp nga ñëw yowmal xiyaam ñu ne lii yëpp yàlla du la ko fay. lii yëpp mooy que ni yàqu na màbb na nëb na ndax lan mooy que ni defoon nga bàkkaar bi nga xam mooy bokkaale mooy nga jaamu keneen ku dul yàlla wala boog nga daal di yaakaar keneen bàyyi yàlla wala nga wóolu keneen bàyyi yàlla wala boog nga daal di sujootal keneen bàyyi yàlla wala boog nga daal di jël yàlla moom jox ko keneen booy ñaan nga bàyyi yàlla fàtte yàlla di ñaan keneen wala nga jàpp ni luy lor wala luy njariñ ci diw lay jóge wala ci nit lay jóge wala boog mën na dem ba ci ay wax ñaata ci ay nit ñooy ay wax fekk sa bàkkaar mooy dugg nga ci bokkaale yàgg na te xamoo ko ay di wax naan ay yenn wax yi mooy que ni su may dund su may dee yëpp waaw diw moo ko moom waaw diw bu nee mu taw bu nee du taw yooyu bàkkaaru bokkaale la. jullit daf ko war a moytu jullit dafa war a respecter borom bi subhanahu wa taala jullit dafa war a xam lan moom mooy àqu yàlla mu jox ko jullit mbokk yi dafa war a xam ni yàlla buur la naam borom la waaye yàlla du morom tey mbokk yi ñu war a delluwaat jàng dëgg tawxiid ndax lii moo tax yàlla binduñu. waxoon naa ci darsa bale wees ne képp koo xamante ni borom xam-xam la wala ustaaz la wala boog imaam la wala boog dafa am ay nit ñu koy topp te boo toogee ca jotaayam doo fa dégg mu ne la yàlla nee na doo fa dégg mu ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doo fa dégg mu ne la sahabatul kiram yi nga xamante ni ñoom ñoo dundoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jibril des fois di wàcc ñu koy gis sous forme humaine ñooñu nga xamante ni des fois dañ daan am connexion directe ak yowmal qiyaama nga toog ci jotaay doo dégg mukk ñu wax la ñooñ nga toog ci jotaay duñ la wax nooy jullee duñ la wax sa julli bu yàqoo noo koy defaree duñ la wax naka ngay jàppoo duñ la wax sangu set nuñ koy defee jotaay boo xamante ni suñ lay tuddal mooy ñeneen nit lañ lay tuddal wala boog suñ lay wax mooy leneen lañ lay wax waaye duñ la wax kan mooy sa borom
duñ la wax kan mooy sa yonent, duñ la wax lan mooy sa diine. te nag ñett yooyu lañ ñuy laaj ca bàmmeel. te bàmmeel boobu ngay nekk wallahi tumma wallahi kenn du la fa fekk. ak lu la nit ki bëgg, ak lu la nit ki loo nekk taalibeem, ak nit ki lum la soppoon. xoolal tey ana borom kër ak jabaram, ana tey waajur ak ay doomam. da ngay gunge sa doom, gunge sa soxna, gunge sa jëkkër, waaye doo loo sori sori ca bàmmeel wara ngay yem. waaye nga dugal ko dellu, waa kenn du fa des ak kenn, yow rek yaa fay des ak sa jëf. te nag wala taziru waziratun wizra uxra. sa jëf moom duñ ko laaj keneen, sa jëf duñ ko laaj keneen. kon booy yaakaaral yàlla. booy wax yow yaa ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yàlla yow rek la ñuy jaamu. kon jaamul yàlla rek, te nee nga yàlla ci yow rek la ñuy sukkandiku. kon sukkandikul ci yàlla. bul dem mukk ci gisaane kat, bul dem mukk ci buxaabakat, bul dem mukk ci njabarkat. boo demee ci ñooñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo demee tey ci njabarkat wala ci buxaabakat wala ci gisaanekat, sàndikatu petaaw, moo xam danga fa dem wala nga jël sa téléphone sax woo ko. déglul bu baax mbokk yi, déglul bu baax. wallahi li ma lay wax nii lii waxu yàlla, waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xamante ni yàlla moom moo ne ci alquran wan najmi ida hawa ma dalla saahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa. yàlla ne na kii du wax ci bànneexu bakkanam. wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuxa. yàlla koy waxloo, yàlla moom moo ko waxyuloo, moom moo ko waxyuloo. donc du wax ci bànneexu bakkanam. mbokk yi, nga woote buxaabakat wala sandikatu petaaw wala boog nga dem ba ci moom, wala boog nga yónnee ci moom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mu wax la leen nga gëm ko. nee na yow nekkatuloo jullit. la ilaha illallah. nee na li ñu wàccee woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yow kon gëmatoo ko, weddi nga ko. tey xool leen tey mbokk yi ñaata ñoo fi dem. tey néew na kër gooy dugg te doo fa fekk ay njabarkat wala ñu gëm njabar. néew na kër gooy dugg doo fa fekk ñoo xamante ni bu jàqee buñ demee ba tiit ñaari rakka doyatu leen, wóolu yàlla doyatu leen, yaakaar yàlla doyatu leen. pourtant nag ñu ngi koy wax bu ñuy julli de, waaye loolu ca làmmiñ ba la yem, xol ba gëmu ko. bari na ci ay jullit, ci ay góor, ci ay jigéen, des fois ñoo xam ne apparence jullit dëgg lañ yor. dañuy julleeg yow ca jàq ja, ñooy woorandoog yow, ñoom dañuy def ay adkaar, des fois sax ñoom ñoo la dàq julli, ñoo la dàq woor. waaye nag seen jëf màbb na, yàgg na. ndax lan mooy demoon nañ ca benn gisaane kat ba nekk ca koñ ba, waaw mu wax leen ay mbir yuy ñëw ak ñu gëm ko. subhanallah, loolu yow sa jëf yi màbb. ku tuub nag dellu, yàlla baal la. kon li may wax mooy yow mi sama mbokk di ma dégg, wallahi bis ni ki tey dellul nga jàppuwaat ba sell. naam nga julli ñaari rakk, nga tàllal say loxo ñaan yàlla mu jéggal la li wees. ndax loolu mooy tuub. yàlla boo dëggoo rek, boo ko jéggaloo rek mu jéggal la. yàlla mooy alxafuur, yàlla mooy arrahim, yàlla mooy alwaduud. naam yàlla moom mooy jéggalaate subhanahu wa taala. naam gaafiru dan qaabilu tawb shadidul iqaab. par contre nag mbugalam ak a tar. mbugalu yàlla dafa tar. kon tuubal nga dellu ci yàlla. bu doon da nga mës a sujootal nit, bu doon da nga mës a toog ci nit jox ko li yàlla moom, bu doon da nga mësoon yaakaar nit teg ko ci place yàlla, bu doon da nga daan wax ay kàddu yoo xamante ni ñaata ci ay kàddu yoo xam tiit nga sax tey ngir wax ko. laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. kàddu yooyu nga xam ne wax nga ko, yooyu yëpp ma ne kon na nga tuub tey, jéggalu yàlla ne dootoo ko defati, dootoo ko waxati, dootoo fa demati. nga jël sa bopp jox ko yàlla, lu mu jafe-jafe-jafe. boo demoon ba tey affaire yi metti lool, wóolul yàlla, dellul ci yàlla, ñaanal yàlla, woowal yàlla. wallahi boo woowee yàlla, yàlla wuyul. boo woowee yàlla, yàlla wuyu la. waaye boo woowee yàlla diw, même boo jàppee ne wuyu nañ la, loolu moom mooy subhanallah, seytaan da lay puus. des fois nga gis koo xamante ni day mooy yàlla, affaire am di baax, muy mooy yàlla, affaire am di yëkkatiku, muy mooy yàlla, daraja yi ñu ay nit ñi di ko kii, fekk ni déedéet. loolu noonu piège la, piège bu la seytaane tëralal la. subhanallah. kon yàlla rek na la doy. boo demoon ba feebar ba tey médecin yi ne noo amatul kii, bul dem ci benn buxaabakat, gisaanekat. tey xoolal ñaata ci ay nit, des fois moo xam sportif, des fois moo xam ay liggéeykat,
des fois moo xam nitu ni day kii tuuti rek ne fagaroo gën faju dem ci diw mu jël ay kiiwam xool ne la yow de am na ko la bañ yow de léegi lii boo gëmee yoon sam nee na yow subhanallah yow nekkatuloo jullit laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah boo jullee lu mot 40 jours sax yàlla du ko nangu yàlla nañu yàlla jéggal yàlla nañu yàlla jéggal kon ma ne jullit ñi jullit du dem ci buxaabakat jullit du woote buxaabakat jullit du ko gëm ñooñu lu ñuy wax du dëgg naam donte ni lu ñuy wax des fois mu rax waaye xamal ni 99% yëpp ay fen la laa ilaha illallah xanaa yow tiituloo yow rek sa bàmmeel xanaa yow da nga fàtte ni bàmmeel di nga fa dugg xanaa da nga fàtte ni yowmal qiyaama day am yàlla mi la bind moom moo lay wërsëgal nit yolul sa wërsëg bul tiit nit mënu la rey nit mënu la sànq nit mënul wàññi sa wërsëg ak lu la nit menacé wóolul yàlla ana yonente kan lañu wóolu woon nit yàlla yi kan lañu wóolu woon naam bul jaamu nit jaamul yàlla kese bu demee ba metti dellul ci yàlla lii mooy dëgg tawxiid bul bokkaale des fois ngis xam ne day jóg ne man su génnee daje góor wala jigéen ne sama journée yàqu na yaa ngi dugg ci buntu bokkaale te xamoo ko moytu ko wala bu nekkee ci commerce am foo mu tuur ndox wiccal fii tuur fii jàpp ni loolu daf koy protéger yaa ngi bokkaale te xamoo ko gis ko mu takk ay téere jàpp ni loolu mu takk moo koy dimbali moo koy musal nga gis koo xamante ni oto bi yëpp daf koy feesal ay téere te des fois yàlla di ñu won saa su ne boppam yow téere yooyu noonu lan lay jariñ yàlla mooy jariñ yàlla mooy dimbalaat yàlla moom mooy protéger yàlla moom mooy musalaate gis ko xam ne bu demee ba commencé kii rek ne man damay fagaru waaw man du ma def lu bon mais damay fagaru fagaru ba dugg safara fagaru ba perte sa jëf yu baax yëpp déedéet kon jàppal ni boo dajeek moo xam des fois ñoo xam dañ naan muus bii de léegi lii déedéet loolu ñàkk tawxiid la wóolul yàlla sukkandikul ci yàlla yaakaaral yàlla wallahu akbar ñaari rakk moom mooy clé bépp mën na nekk clé bépp problème nga julli yaa ngi julli macha allah mais kan moo gën a perte mooy koo xam ne dafa sonn ci àdduna nar a sonn yowmal qiyaama yàlla nañ ci yàlla musal fekk yow li ngay kii yëpp yàlla soxlawu ci dara ndax lépp a jaxasoo kon nañu xam dëgg-dëgg mbokk yi luy tawxiid moo tax ma ne incha allah dañuy continuer ci dars bi ba léegi moo tax borom bi subhaanahu wa taala yàlla mu ne fa man kaana yarju liqaa rabbi kon képp koo xam ne yaakaar na dajeek borom subhaanahu wa taala ba yàlla fay ko yaakaar na bëgg na dem aljanna yàlla mu ne kat fal yaamal na jëf faw nag ñu liggéey waaye du ay mbébét kese faw fal yaamal ala amal am ci moo tax boo nga gis ñaan bu yàlla de bu dee xor rek lay fay man de moom aljanna maa fay jiitu waaw te du liggéey dara yàlla ne alladina amanu da ci teg waa amilu faw jëf am ci mais jëf ji nag as-salihaat jëf ju yiw naam mooy jëf ji mu joxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ngay jëfee gëm ko mu nekk lu dëggu ci yow donte des fois ci ay épreuve nga nekk yàlla day natt jaamam xool fan la ñu toll naam yàlla neen daf ñuy nattu naam wala nabluwannakum hatta na'lama al mujahidina minkum was-sabirin wa nablu akhbarakum yàlla daf ñuy nattu xool ñan ñooy dëgg jullit ñi naam kon ku yaakaar kat ni bés penc dajeg yàlla de kon na jëf-jëf ju baax fal ya'mal amalan salihan yàlla mu ne wala yushrik te bum bokkaale bi ibadati rabbihi ahada jaamu bi ngay jaamu yàlla bul ci boole kenn jaamul yàlla kese wóolul yàlla kese yaakaaral yàlla kese ragalal yàlla kese sukkandikul ci yàlla kese naam nit mënul nit amul te nit day dee nit day feebar nit day sonn yow ci ginnaaw ki ngay nekk di daw àdduna moo la ko gën a bëgg moo la gën a ñeme bàkkaar moo la gën a bëgg lu neex moo la gën a bëgg noflaay moom moo la gën a subhanallah koo xamante ni yow fu bàkkaar nekk moo la laa ilaha illallah kooku lan la fan la lay yóbbu kooku ci ban yiw la lay yóbbu lan la lay koo xam boo toogee ay
genre miracle rek la lay woon, ay xam nga wax yoo xamante ni dara leeru ci, di wax di jéem a wax ju leer wax dëgg mooy boo toogee ñu ne la yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, sahabatul kiram nee nañ, naam foofu toog fa. feneen fu amul loolu jóge fa dawal, xamal loolu ay onze la, ay piège la. yal na yàlla xamal ñu tawxid, yal na yàlla xamal ñu dëgg tawxid, yal na yàlla def ñu nitu tawxid, yal na yàlla def ñu nit ñu koy wéetal di ko jaamu moom kese borom santaala. bu ñuy dajeek moom fekk kat mooy ñu ngi ci aaya boobu moo waxoon wala tamutunna illa wa antum muslimun, fekk jébbal nañ suñu bopp lépp yàlla, suñuy bët yàlla, suñuy nopp yàlla, suñuy tànk yàlla, suñuy làmmiñ yàlla. macha allah bu ñuy wax yàlla, bu ñuy dem yàlla rek moo tax, bu ñuy xool yàlla rek a tax, waaye suñu xool yàlla rek. yal na yàlla sàmm ñu, yal na yàlla sàmm julliñ fi ñu mënta nekk. wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.